may sante d'abord yalla mi nga xamné mo ñu baxé ba ñu ñëw fi waye berndel len aussi nuyo ak tiante yeen wa presse nga xamné yeen ci suba be légui bay ngeen sen soxla ñu ñëw bes bi tay bes bu magla besu comme ni ko waxé aduna war ngeul kep waye Sénégal ñu daldi tan le 23 mai 2021 ñu né 23 mai na sénégalais génn dem ci place publique ñi mëna def marche ñu marche ñun ñu ñëw fi ci suñu place bi nga xamné fi lañuy baxo di def buñu amé luñuy def comme sitting wala yu mel nonu moy ancien gare routière bu Bignona ñëw nañu fi tay pour won wa Bignona won aduna bi won Sénégal yépp né ñun d'accord ñu ci li nga xamné mom mo xew ci walu ngor jigen waye di sakku aussi gouvernement bi mo def ben projet de criminalisation ngor jigen homosexualité au Sénégal lolu ñu koy ñaan def nañu ben memorandum bo xamné wax nañ ci lolu pour gouvernement bi da du dem koy déplorer parce que ñun bañuy def préparation bi wax nañu nénañu soxla nañu ASC yépp nañu ñëw parce que liguey bi c'est vrai mag ñi ñoko jité waye liguey bi bu fekente né amna ñu muy gëna gañ moy ndaw ñi parce que ndaw ñi bu ñu duggé ci jeu bi dana doy war trop ci sen avenir parce que mbir la mo xamné baxul ci santé mais baxul ci diiné bi aussi kon lancer bi may def tay moy wo ndaw ñi yépp nañu jappalé kilifa yi ñi xex li nga xamné moy walu ngor jigen fi ci Bignona liñu japp nak moy juma yi jaka yi danañu def ay khutba yo xamné durant 3 mois yo xamné ci lolu lañuy wax tay tamit ñi ñaan ndaw ñi kep ko xamné gis nga nit ko xamné am nga yaakar ni wala sipsena nga ni ngor ji jigen lay yeungatu nang ko dénoncer ni mu gëna gaawé ñun nak bëgg nañu ñu ngi seen gannaaw yeen ndaw ñi côté bu nek